Salut, bon, objectif vidéo bi astuce et recommandation. Si biir vidéo bi dañuy wane nan la ñuy choisir ordinateur portable, nan la ñuy choisir chargeur adéquat ak suñu ordinateur, nu ñuy taale ak nu ñuy fayee ordinateur. Bon, mun nañ jël exemple ordinateur bi. Taille écran bi 14 pouces la, disque dur bi 500 Go, RAM 4 Go, processeur i-Core 5 wala Core i5, ça dépend. Léegi pour xam taille écran. bu ñu la waxee par exemple 14 pouces wala 15 pouces da ngay jël 14 multiplier ko par 2,54 lim valeur bi mu lay jox moom ngay teg boo tëjee ordinateur moom ngay teg fii ci diagonale lañ koy mesurer quoi comme nii diagonale bi la ñuy mesurer boo tegee fii ba fii distance bi mu lay jox mooy en centimètre mooy taille ordinateur bi di nga mën xam ndax mën na dugg sa sac wala mën na dugg sa sac. beneen bi disque dur bi bon disque dur am na 500 am na 1 Tera am na 2 Tera les disques yi moom bëri goo xam ni bon ñaari façon disque moo am disque dur mécanique bi mooy bi HDD ak SSD genre carte mémoire la moo waral ordinateur yu bees yu bëri SSD lay wàccaale day xaw a oyof quoi mooy ordinateur day oyof te day am doole puisque carte la les mécanique la ça veut dire que le processus bi muy def day xaw a jël temps pour récupérer données yooyu mais bii disque dafa am tête de lecture bon. mais SSD carte la c'est purement électronique taf la affaire yi di ñëw c'est-à-dire que du traîner pour liggéey bu gaaw ak yooyu noonu. léegi processeur bi ci ordinateur ñaar yi moo mën a changer RAM bi ak disque dur bi nga mën a changer ñaar yi mais taille écran kenn mënu ko changer moom lay wàccaaleel ak processeur bi moom BIOS rek yooyu noonu. léegi choix chargeur yenn ordinateur chargeur wala mën nga dem benn instance chargeur yàqu. léegi pour jënd chargeur si ginnaaw chargeur bi comme si ginnaaw ordinateur am na ay valeur yu fay ne am na fu ñu bind input ak output. léegi input soit 220 lay ne wala 110 pour ordinateur yi nga xam ni États-Unis lay jóge wala Canada mooy pays anglophonie 220 pour pays francophonie yooyu ngeen di vérifier loolu am problème de toute façon boo leen xoolee si fii connecteurs yi am na yoo xam ni 4 lay ne am yoo xam ni 3 vérifier leen si ginnaaw automatiquement pour bañ def erreur. mais li gën a important mooy output mooy sortie bi lii moo intéressé ordinateur bi parce que ordinateur bi carte mère dafa am ay bus yi transporter courant bi léegi bu ci dafa am quantité courant bu mu war a transporter loolu dañ kaa calculer ba pare moo tax ñu génne valeur yi temps ampérage bi ak intensité bi ak puissance bi loolu fa lañ ko génnee moo tax boo leen choisir ordinateur bu seen chargeur yàqoo jël leen valeur yi ci ginnaaw ci output bi moo nekk nii. par exemple ordinateur bi chargeur bi di koy alimenter 19 volts 5 la intensité am 4,62 ampères puissance pour am puissance da ngay jël lii multiplier par lii mu jox la puissance c'est-à-dire 90 watts moo war a alimenter ordinateur bi ngeen veillé si loolu. output V ak A ampérage ak tension bi bon pour taal ak pour fay ordinateur boo xay taal. check-up vérification day vérifier carte mère beeg BIOS beeg processeur beeg RAM beeg lépp lay vérifier bu lépp intacté mu doog a taax tant que intactul du taax. léegi pour taal ordinateur si kanam ordinateur muy ordinateur fixe si kanam am na bouton bu fay ne nii lay mel da nga koy bës bàyyi wala nga bës téye tuuti bàyyi ça dépend de ordinateur ni ñu leen configurer. pour ordinateur portable am na yoo xam si clavier bi lañ koy intégré da ngay bës bàyyi wala nga bës tuuti bàyyi. moom lañuy taale nga xaar mu taax nga utiliser. pour fay soo paree da ngay fermer fenêtre yëpp nga bës démarrer bouton démarrer day nekk si clavier day nekk si ordinateur si système bi mu que ça soit 10 que ça soit 8 que ça soit bu mu doon da nga koy bës boo bësee mu affiché lu mel nii nga cliquer si bouton bii nii 2 bi ba pare bës arrêté xaar ko mu fay kenn du forcer extinction day yàqu ordinateur. deuxième méthode bi da ngay fermer fenêtre yëpp nga téye bouton ALT clavier bi mi ngi ci da nga koy bës téye nga bës F4 rek bàyyi automatiquement dina am fenêtre mel ni bi affiché bu bindal la arrêté nga bës ok mu arrêté ko. beneen bi da ngay def contrôle alt supprime boobu c'est très important parce que moom la ñuy wax redémarrage à chaud. ordinateur buy taax boo defee contrôle alt supprime redémarrer nga ko mais redémarrage partiel la day tax ordinateur bu planté wu day dañ loolu yëpp. Bon, je crois que fii la ñuy mën a yem ci vidéo. Merci de votre compréhension.